yéen mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ginnaaw bu ma leen sante ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ak yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn bi jëkk ci mooy ndigalal Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp ñu war ko sàmm ci suñu jiiru dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu yi ndigal ñun murid yépp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen ko julli ji nga xam ne dana di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko sëñ dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Tuubaa toog na ci Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la séenu bu jot mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma wenn weer du ñëw ci ñu ñëw te sax déglu leen te sax baa ngay toggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen li niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko ba ñu gisee weer wala ñoo sëlmi ci suba si ñu bañ a woor ña ko déggu te xëyee koor ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñun waa Tuubaa ji tere ca tisbaar lan dog mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb na kenn ñëpp ci ndax mboolem ñu ko ne ñëpp ay seere la ji li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci yéen di wax ne Saxbaan bis sàngam ci la bokk di leen wax ne bis sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci unte ci alxuraan di ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bay ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp defal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal fa leer ndigalam loolu tere ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen kurul Sëñ Tuubaa te li ngeen di def yaakaar Sëñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalib yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëñ Tuubaa digle nga di ko def ñun de loolu la muy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxlawu nit ci sax wéttal li wér daal mooy lu ñu war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamal lan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen dooloo ci sa gannaaw looy am attan ko joxe ngir yàlla foo geesoo gis ku la ko attana jox ngir yàlla looy am te attanoo ko joxe ngir yàlla boo wari addina ba mu dajjal boo gis ku la ko attana jox loolu Sëñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama sa jaar ba jàll door ko wax kon nag nanu mooy ci ndigalal Sëñ Tuubaa yi te mu wóor leen ci ne ci la seen njëriñu adduna ci la seen njëriñu àllaaxira nekk ndax ñun ay murit lañu te yëmuñu ci di murit danoo fas yéene di saa def bi loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañuy leen di manqué di wax ne dañuy leen di jànni di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor yi si ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma umb nekku ci benn bu ma réer nekku ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoo ne ku leen bëgg génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu duma ko soow
waaye nag du tere dana am nag lu ma xamle bu leer ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit ay saadex la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadex waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ nag ni aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur la dee si jël jëmee fa la neex ñu jëm te aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu ñu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatu xëy na bi di cere ko moom ba lu ko neex lañ ciy wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali kenn du jëlee ji suñu baat dégg dégg seen commune déglu leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te lu murit ne jàpp ñu ay sénégalais rajo bi duñu si jaar si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen waay déglu leen yarak tagin sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ne bi suñu war a woor ñëw nga fàttali ko fii ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suñu bisub koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa suñu bàyyi awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal lu ñu war a fee def lu ne nañu ko saaru ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee business yàlla sëñ Tuubaa di dégg sama baat loolu rek sama wax aw ma jëriñ